Rafa TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafa TV, ñëppay dañ agréer. wutum tabaski nag nit ñi dañ ciy daj lu nekk di ci teg ci dereb nit lu nekk waaye at mu jot ñu fàttali ko yàlla nañ ko yàgg a fàttali sëñ Abdou Lahad Mbacke radiyallahu anhu daf cee defoon fatwa boo xam ne bii fub jullit jëm war na koo yóbbaale di ko wut waaye ànd ceeg sago ndax daa nekk ba ñu ne suba la tabaski gi ci guddi gi ginnaaw gee mu ne ku amutum tabaski ñëwal fekk ma fii ci kees gu jëkk boo duggee ci kër gi rek kees gu jëkk gi ngay jëkk jot foofu la soonu ne ku amutum tabaski ne dem toog ne yaakaar naa li ëpp ci nit ñi foofu la ñuy tooge ci ndax ragal yàlla goo xam ne day am nangu ne am na de ñu ko yàlla dimbalee waaye néew ko day gën di néew ñu bare bari dem toog na le ñu bare bari nag soo ko déggee ci wax wolof ña toogee ne ñoo ëpp mu ñëw taxaw tiim leen ni yéen ñi ñëpp amu leen ay xarit tabaski ñu ne déedéet yaakaaru leen ko fenn ci foo xam ne boo ko lewee mën koo fay déedéet denc loolu lenn it loo xam ne ku la mottali nga mën ko mu ne déedéet amu it koo xam ne boo fa demee boo ko yaakaaree mën nga ko caa am te doo ko ci sonal lu la ci jëppi ñu ne déedéet kenn nanguwuta man dara lii jaamukat yàlla lay wax yàlla rek laa hawla wala quwwata mënuñu dara amuñu mel ne tax mu ne leen baax na wàcc na leen mën ngeen a yawe ko muy lu yomb am na ci loolu nag bokkut ak diine aada la ndax ñi ngi koy laaj ci laajin wu metti di ko dajale ba mu bari ñu di ko yóbbu loolu fi lañ ko fekk waaye Serigne Saliou Mbacké it defoon na ci ab fatwa bu am maanaa ndax nee na di dajale xarit tabaski di ko yët sëriñ bi dañ ko cee boole waaye bokkut ci li sëñ bi rëdd na ci la bokk buñ ko jàppee addiye wala lu ñu ko mën a tuddee moom ñoo ko koy tuddee waaye sëriñ bi musta wër naan nañ ma indil xarit tabaski moom dem na ba ne liñ fiy indi li muy bari ci lim ñi ko fiy laaj si ñoo ko ëpp te du mën a jox ñi bàyyi ñee kenn ku nekk na seet ñam gën a jege ci ay dëkkandoo yu ko soxla mu bàyyi bañ ne suba la wala ginnaaw suba la mu yoot ndànk guddi jox ko kenn ne ko dama yëtal ma ko diw te bu mu xam sama wutur loolu it aw yoon la waaye ñi koy joxe ñi nga bëgg a sonn ndax dañ naan la bu fekkee yow ci sa bopp menn nga ci am moo xam ne da nga ko war a tabaskee sax déedéet ñëw déet ko sëriñ bi loolu Sëriñ Tuubaa diglewu ko moo taxoon sax màggal gi mu soppi tur wañ ko tudde woon ne ak màggal la waaye du tabaski ndax ba mu ko diglee mag ñi dañoo waxoon ne tabaski waat la tudd tabaski waat tàmbali di def ay wax yoo xam ne sëñ bi wax loo wuloon kenn wax loo wuleen ko naan li leen Seydina Ibrahima defal li leen sëñ bi defal mu ëpp leen Seydina Ibrahima defal wala yaazu billah ñàkk xam loolu waxi Sëñ Tuubaa ba tax na ku am menn xar booba mag ñi dañuy yeew ay xar di ca sari yoo xam ne ay tabaski lañ ko tudde ay arfaan sax lañ koy wax am soxna yoo xam ne dañuy yeewal seen borom kër am arfaan te ñoom xamuñu ne tabaski góor ak jigéen ji ko man la waaye dañ koy dañuy defee ne wàcc na leen te ñu am ko waaye dañ koy yeewal seen borom kër yow arfaan ma ñu daan yeewal seeni borom kër nag borom kër yi dañoo mujj di wax ne ku amul lu dul mel na bàyyi ba bis bu sëriñ bi mu ray ko ca ndax li leen sëriñ bi defal moo gën li leen Ibrahima defal alayhi salaam loolu njuumte la ba ko sëriñ bi déggee te du wanaasu lenn lu dul lam war a wanaasu ci jëllale ci dégg wala dindi ci ay wax wala loxo daf ne déedéet dee leen tabaski buñ ca àggee ku ko mën laa wax nañ ko tudde sax ak màggal waaye buñ ko woyee teg tabaski far loolu la Sëriñ Abdou Lahad feddlewaat
ci woyefalal ko nit ñi bañ leen cee teg benn coono am na si ñoo xam ne bu jubee duñ jël numéro yi seeni sëriñ wala bëkk néegu sëñ bu mag bii wër xar yi di laaj dañuy fay seen portable fu ñu toll saa bu ñu bëggee woote fayaat ko ndax buñ ko leen naan am xar ndax xar ma ñuy rey seen kër da leen doy sëkk ab liggéey loolu mat na bàyyi xel bu baax ba tax na lu ak kër rëy rëy lislaam yombal na lu bari lu ak kër rëy rëy bu ñu fa reyee mel na xar mu doy waaye am na ci loo xam nag bëgg yàpp rekk la kenn ku ci nekk rey am xar génn kër lu mat fukki xar te koñ bi am na ci ñoo xam ne rëy ñu dara ñu di ñu ne ay tànk ki yëf loolu du farata du sunna moo tax mu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax am na ñoo xam ne itam dañuy wër di fees ñu di leen fay ci yàpp bi déedéet loolu diine santaane wu ko su la dee feesal da nga koy waxaaleeg moom ci xaalis wala mu bañ a laaj dara buñ noppee sarax ko ca bu fekkee la fa des na leen doy duñ ci jaay dara waaye des na ca lekk saraxe ca denc itam nag denc ca ndax yàq baaxut kon yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm teñ xam ne suñu boroom yombal na ko am nag julli am na ñoo xam duñ julli ji mukk fa salli li rabbika wanhar ñooy ànd bañ a julli ji nag teewuta am tabaski bu fekkee rendi na këram waaye nag loolu it bu ko ñëpp defee kenn du dem ci jullikaay bi ne fa ñëpp daje daanañ jàngale ci téere yi sax naan kuy dem na jaar ci yoon wi suy dikk mu jaar weneen yoon ndax booba ñu dul ay jullit dañoo nekk ci dëkk bi wala ci tund wi bëgg kuy nettali naan mbooloo mi ma romb tey kenn xamul nu mu toll ka dëkk beneen ko ñu ne moo ne moom it dañu ma romb kenn xamul nu ñu toll te fekk mel na mbooloo mi dañoo jaar ne ba ñuy ñëw jaar fee ba ñuy wàññiku kon bisangu noonu boo xam ne njàngatum kese la Seydina Ibrahima alayhi salaam la yàlla doon nattu duñu wax la yàlla doon seet ba xam gëmum fu mu toll yàlla moo ko gën a xam léppam waaye da doon jàngal nit ñi pas-pas lu ko jar ak lu ko jarut pas-pas jaraloon na ko rey doomam te jubóowoon na ca ak soxnaam jubóo ca ak doomam muy ñetti pas-pas yu daje yoo xam ne ba leen yàlla di fay pay ga moo tasaaroo ba ak si ñun ci seen pas-pas boobee tasaaroo ga mooy kenn ku nekk jël am xaaf wala bëy di ko rey te bëy woowu fi ne doomi jàmbur la xar mi di doomi jàmbur am ay bokk ni ñu ko amee ñun waaye nag kenn si ñun doomu aadama nit moom la yàlla nattu woon pas-pasam pas-pas ba dëgër mu fayee ko am xar ba ñu ñëpp ñu tas ca barke boobee alayhi sallallahu alayhi wa sallam wa alayhi salaatu wa salaam kon du xar mu rëy mi kese kese te fekk at ya nattuwuñ ko ba xam weer ya nattuwuñ ko ba mat am tabaski waaye yëkkati ko di ko joxe koo xam ne it am na ko it wala mu ëppale la ko it dëppawut ak li yàlla jàngale woon ci tabaski dafa ne yonent bi qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu boo xoolee mbindum sëriñ bi da nga ci fekk benn téere bu mu tàmbalee billahi allazi la ilaha illa hu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina muhammadin alayhi salaatu wa salaam kon kenn koo xam ne xam nga ko wala nga di ko tuddoo war nga fooy teg sa tànk nga xool ba xam na mu ko tege woon tànkam ak ba mu ko teggee fu mu ko tegaat waaye fital ak di wut aw tur moom ku ko wut ci tabaski xarum million la joxe wala yenti xari 500 000 la joxe muy ñaari million te ñu ngi la dëkkal waxaalewuma leen waaye sa biir bokk rek xam nga ci ñu la jege ñoo xam ne bañ ñëwee wokk ak ndong ne ren day yaakaar naa danaa jéeg nga yëkkati ñaar téeméer jox ko ne ko xanaa nga jàpp ci lii ñaar téeméer ci xar mu jar ñaar fukki junni lu mu ca man kon yàlla amul soxla ci lu rëy ma fàttaliwaat ko waaye lim am soxla mooy lim digle te lim digle lu nekk nit mën na ko yàlla jullowut nag ak xar yi ak bàyyi ma yi ndax ñoom daa mel ne taxaw rek
la leen binde mënuñoo toog mënuñoo gàpparu mënuñoo taaya mënuñoo taxaw yoon waaye ñun ñi kum neex mën ngaa taxaw ni xar di taxawee yor ñaari tànk waaye bu la neexee jóg jonn dox ak ñaari tànk rek moo la jub ñoom itam noonu la leen liggéeyee bi ñu liggéeyee noonu nag ñu jubu lu nekk mën a sëgg mën a siggi mën a taxaw mën a tëdd mën a jaaxaan dañ ko war a jëfandikoo ci ndigalam ni ko bàyyi may di jëfandikoo ci li leen yàlla li tax yàlla indi leen fi mooy bi ñu fi waxtaan ci planning familial di wax ba naan jur gi rek ñoo nekk ci la leen yàlla digaloon te njariñ li ñun doomu aadama yi gis nañ ko xar yi ak nag yeeg ñëpp bu ñu doon def planning familial nëgë ni si xar day manqué fu nekk ci adduna bi bu fekkee xar bu juree bala jot mariante at nit dina bëggum tabaski du ko am su fekkoon te nag bu juree balaa jurat am juróomi at bu sëriñ bi joxee ndigal nañ bari la ci màggal gi it fi ñu jëlee nag dana jaaxale gëléem noonu ganaar yi noonu ganaar yaa ngi nii bi ci loxo duggee moom bàyyeetuñ ko yàlla it gis nañ li muy ne nañ ñëpp xam nañ ne doonatu ganaar gam doonoon ganaar goo xam ne day for rek di lekk rek guddeeg bëccëg te doo dégg mu wax dara loolu du ganaar yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp te tegal ñu suñu tànk ci ni ko suñu borom digle yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer